Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Yom al qiyamati bes la bo xamne yalla dina ci bolé mbolé nit ñi ci benn bërepp mu santal leen baskil ñi pécé seeni jëf bu kéro gé képp ko xamné sa jëf yu baax ñoo upp al qur'an néna ngon suñu gërëm ngay am wala dund bu ñu gërëm ngay am ko ci xamné nak sa jëf yu baax wéef na bay yu bon yépp ko nena koko mom hawiya modi kërëm bes lu bo xamné um yomul qiyam ñepp ñokay dikkal nekay jaamitam ñeel borom bi tabaaraku wa ta'ala nena amul kenn lu moy bu yomul qiyam joté so dekké di ñew ci kanam yalla do nek kilifa do nek sang waye da ngay nek rek jaamu yalla yalla nena ñepp kéro bu ñuy ñew kenn lañuy ñewé kon kenn du and ak kenn ba yaakar sax mu di la dimbalé loolu moy yamul qiyam si ke nekku ci dikam bes peñ ci bes la bu mar na ñew si ke nekku ci té képp ko xamné gëmulo ak dikam itam yalla dogal na yow sa njulit dafa manki bok na ci sarti julit dal nga gëm diku bes peñ légi nak baatu yawma ñew na ci alquran ñetti témer yoon ak ñeen fukk ak juroom ñet mana 348 alquran tudd nako yawma yawma yoyep yi ci gëna bari yawmal qiyam lañ ci jëglu loolu motax ñu xamne kon yawmal qiyam bislabu mbiram dal magna ay kentaan itam bari na am titamitam jeggina dayo kon lolu lañu jema teunk tay waxtan ci ak yeen ek bi ñongi tambali ci suratul baqara yalla ngi naan li yeen ñi nga xamne yeena gem yalla na ngeen joxe ci liñ leen wërsegal legi ti jublu ci jëm yalla ja na ngeen def lolu nak bala bes ñew bes bo xamne su ñëlé bo jaye du jarati xarit bu lay xetli itam du am borom bi tabaaraku ta'ala neena yow yenente bi alayhi salatu wassalam mbira nga muy yemuna su fekkene andi nañ la yow ñu andi doom adama yeb dajal len ci kanam yalla bes bu yalla yi teñ ci ñoom muy bes bo xamne sik neeku ca mu ne kero bes bu mag lay doon neena bes denc bu ñewé bakkan bu nek lepp lu mu liggéeyoon ci adina dana ko fekk ñu téewal ko ci kanamam su baxé mu xamné moko def su boné mu xamné moko def bu ng koy def bu ko kenn yegulit yalla yegoon nako ak malaakam ñu bind ko tegal la naka nonu borom bi tabaaraku wa ta'ala neena yowmal qiyam da fay am ay kanam yo xamné kéro dañuy contante deg lol ndax yermande yalla ja ndax iman bu ñu amone ci adina waye dina am kanam yo xamne dañuy ñëk lol te mer lol ndax mbugal maak mo yalla nga xamne mom lañ nekki won ci adina borom bi tabaaraku wa ta'ala neena amna ay bakkar yu ko xamne yaang koy toggo ni ki sacc jël alali jaamuri mo xam ci mang nga sacc wala ci lenen yowmal qiyam bay dekki dañu lay takal lepp lo saccion muy yeungu melni ay jololi borom bi tabaaraku wa ta'ala neena de mbir la mu ku nek da nga ko mos te itam nak ku nek da nga de jenta senk jenta so dara du taw sa montal bi nga takkon sax du taxaw adina la dal di wey rek jenta senk so ñepp ak ñepp reer ñi fatte la so nekke ko am maana am ben journal bu rede ci ben kon bu tuti so tour ñepp gis ko ak sa photo ñi fatte la bo legge ñu ambe ko tiaf sanni ko su fekke amulo maana nak far lolo sax mom far doto ko far am
kon nak ngir lamu ku nek da nga ci jaar kon nak ku nek war nga jiem am loy def bala yawmal qiyamah jot naka nonu borom bi tabarak wa taala nena ko xamne weddi won nga yalla te weddi malaaka yi nga weddi tere yi weddi yeninte yi weddi bes penc ko ko reer nga reer gu mag go xamne bes bo dajje ak sa borom da nga xamne mbirum yalla amul kaf amul tiaxan te yalla nak lepp lim ni waxon ma nga koy def nena won na len bind nañu mune mo ni ma na len indi ci adina indi nañu mune ma dundal len dundal nañu mune ma ray len ku deegulit sa mbokk deena sa xarit ak kula jege xam nga na ya ci top mune bu Allah kara ku nek ma fay ko kon na ku weddi ko ko reerna kep ko xamne da nga deggu di wax deug di def deug ya nga koy xam bes bu muy dekké ak bes bu muy dajé ak yalla kërok la deugay jëriñ ndax deug dana ar borom dana ko mussel ci lak borom bi tabaaraku ta'ala neena bes dana ñew ma fa nga doom adama yeb ñu dajé ci benn bërepp képp ku amone ay xërem wala ay bokalé képp ku doon jaamu ku duur yalla su kërëgé ñu taxawal leen yalla na légui nak ana ñi ngeen doon jaamu te du ñu yalla nañu ñew buñu mëne dara ñi def rabbi tabaaraku ta'ala neena ko xamne da nga fatte bes penc da nga fatte bes bi ngay dajje ak yalla te fatte ko moy defo dara lu baax ngir bes ba defo dara lu baax ngir yaakaara dajje ak yalla bayyi wo lu bon ngir ragal dajje ak yalla bu kërëgé yewit ñu fatte la ci safara sa ni nga fatte won bes bi borom bi tabaaraku ta'ala neena bes penc bu ñëwé képp ku daawo jaamu yalla moy kati yalla yeek def kati njaaxum yeek tur kati dérét yeek sacc kati alali nit ñeek ñi nga xamné ñoy toggo ñawteef ya bes la bo xamné dañ leen di lakk ci safara di leen jallar bi di lakkawet gi bu ñoré ñu jallar bi balé bor bu ñoré ñu depp ko bu ñoré ñu jaaxanal ko bu mu ñor xam dana bëgg dé sax té du mëna dé bis bu ñu fangé nit ñi ñu dajé ci kanam yalla mu né da fay melni adina ak limu yagg ci ñun yépp danañ ko fatte ndax titu bis penc day melni adina benni waxtu rek lañ ci amone jaar fa rek dem mbir mu gatte nonu nak warul jar ngay dugg safara warul jar ngay nek ci mbugal mo xamne du jeexati buñu deme al-akhirah ba dekki amul kenn ko xamne yayi wax ñu jël degloti amul kenn kuy joxe ben ndigal wala ben ordre ci kenn wala ci lenn yalla neena kéro ku wax sax man ma la jox ndigal su fekke ñori nañu suuf ci jël fi asman ci dama doyi suron ci suuf yeb ñu ne fëng nak dajje ak yalla kéro yalla rek moy kenn moy na takon mu ne kéro def kati bakkar yi ñu ngi leen di leunkele di leen takante ñaar ñaar jëñ leen yebbu leen safara iblis ak ñepp ñi mu andal bi nga xamé ne bëgg nañu nax yalla naan ko muñal ñu ba bes bi ñuy dekké yalla ne ko yow ak ñepp ñi jubade ak ñi def mo yalla ak ñi nga xamne ñu ngi cipp cipp yalla may leen wërtu duñ jaamu yalla yalla ñi ne yeen ñepp ma ngi leen di xaar ci bes bo xamne amna waxtu wuñu xam bu al-akhirah bakkan bu nekk dana ñew di dagge sante ak borom ba naan ko yow ya may sédé fi ci kanam yalla ma nara lak ñu nar ma duggal safara te yow xam nga ne suma duggé safara do ci mucc ku nek da nga xuluk sa bop nan bakkan nan loxo lutax nga sédé tank lutax nga sédé nan ya demon nangam ya defon nangam yalla nak nek rek lu way am ya ko fa def bu dekké amé yowul qiyam ku nek dañ lay jox sa téré da ñing la bolé ay malaaka muy kiraman katibin soy dox ki jitu ki top ci gannaaw bo togué ki ci ndey jox ki ci chamoy bo tedde ki ci bop bi ki ci tank yi lepp lo def bind nañu ko suko defé bu yowul qiyamé ñi na téré bi becc ci sa kanam ni jangal kérok ku mëna jang ku mëna munta jang ñepp ay mëna jang
nga jang say bakkar ak say jaar jaar be sotal dal ngay xam nak yow legi fan nga jëm na yaay sa bop jang nga li nga def ba sotal dañu nan montagne dem len ñu delu fañ joge won su sene fuñ amatul montagne amatul qur amatul geej ñu fa nga ñep duñ bayyi kenn bepp wote buñ wo dama adama dina am ku ñewul ban dess kérok bu kéroge kenn du tardé ku yaakar ne day am koy andal yowmal qiyam wala am koy lankoo ga kulay dimbalé kulay xettali néna jom nga ndax bu ngeen may bu ngeen di dekk di ñew ci man kenn kenn ngeen di ñewé buñu walé ci bufté bi moy ñu wal nga leer gi né jog leen dekk jotna é yeen yapp yi ñepati ko yi ci bir suuf é yeen kawr yu tsaaro yi é yeen yar yu funar yi jog leen ngeen dekk way ji seen borom mune nga gis kérok nak defkati bakaria ñu fangaleen seen beut ya nga xolere ñu nga tiit ku nekk ngay kulli nak damay taxañ asaman fi ñuy taxañe naru gu ñuy taxañe ay téré jëlé ko fi ngeen ne sun nga ngeen janak man lu way def kérok ma fay la ko su baxé santal yalla bu boné yeddal sa bop rek yowmal qiyam bes la bo xamné tiit ma dana bari dana mag be jigen sax dana fatte dom jim juro nak dom jim nampalon jigen man na ci tit sax ba lañu ëmbon daldi sipeku kérok da nga gis nit ñi nañuy kër kéré nañuy dooré sen bop ci lepp luñu gis da fay melni dañu mandi te mandé wuñu sax mbugalam yalla ma rek mo mag kérok borom bi tabaaraku wa ta'ala neena su fekke ne de dik na te yow dawo jaamu yalla yow gëna woon yalla alali kale sacc nga ko dereti kale tour nga ko derab ki lawta lawte nga ko togn nga yaq nga jaamu yalla amulo iman te de ñew na nak mune nga tiit nak naan nañ ma dello ci adina ndax ma jëfaat jëf ju yow yalla ne la lool de way ya koy wax rek lool wax la joy wax rek waye xam nga ne adina doto ci dello yow kay yanga jëm barzakh barzakh moy feen yi nek buñu deeyé bala ñoo dekkii mune yow xam nga ne barzakh nga jëm mune xam na ne kon nak ndem ma ngi bok ci fami sangam ak askan sangam ma ngi bok ci askanu nangam ak nangam amal na kon yalla yeeram ma ndax sama askan wo xamne baxna yalla ne waye buñu walé ci bufta bi nak askan amut te duñu lajati yowmal qiyam bu joté bes la bo xamne saw lamiñ da fay cédé li ciir yi don def loxoy dañuy cédé li jëm ji don def tankay dañuy cédé li jëm ji don def fo ma sa dem def lu ñaaw tankay wax ko lo ma sa téyé té waro ko téyé loxoy wax ko lo ma sa wax té waro ko wax lamiñ wi cédé ko su ko défé ñu fay la yépp bes penc bu ñewé képp ko xamné li nga doon jaamu duur yalla dañu lay sang nga ñew yaak li nga doon jaamu wala ki nga doon jaamu yalla né waaw yeen ñi ñi doon jaamu mo xam xërem nga mo xam nit nga ndax yeena réeral sama jaam yi ba jaamotuñ ma xërem ya wala nit ñi ñi doon jaamu wala xërem ya tontu na yalla yow day ku sell nga xam nga né du yalla ci ñun muy jël lenen lu moy yow mu nek ñuy mengo suñu mbir nit ñi kay jaamu wu ñu woon xana ya leen jox ay xéewal ñok seen bayyi adina neex ak ñoom ñu fatte alquran mo taxit ñu mujj nek di nit way alku kon nak koy jaamu na nga jaamu yalla ndax kepp koy jaamu ak lepp loy jaamu bu alakhira loola day genn ci say mbir borom bi tbaraka wa taala neena yowmal qiyam alal du fa jeriñ ay dom du fa jeriñ la fay jeriñ dal moy nga dikkel yalla ak xol bo xamne bu muccele ci bokale bu muccele ci kefeer mune na alakhira alal da fa du jeriñ dara bu fekke mom dom nga yaakar te iman nekul ci qalbi wala ay dom nga yaakar te iman ñewut ak ko meuna jur ak ko la meuna jurit bu amul iman do dem aljan yowmal qiyam bu joté danañu fanga xéet wu yépp def leen ak mass
kadu nek ñu fangaleen ñu nek ben kuré pharmacie al maktoum yowmi amé ndoxu city sayram di tang sa kawr di rose say tank di xar gawol jokko pharmacie al maktoum hémorite nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur jugal ci sa bop gaaw ba ci faiblesse sexuelle manam giorgi new katan fu ngeen meune nek ci biir rewmi ak bi ci rew gawol jokko ak pharmacie al maktoum 77 417 70 78 pharmacie al maktoum new ngir safra jangoro askani woti len gaw ci 77 417 70 78 pharmacie al maktoum nuru na la nuru.